mosuma toog ak Ousmane Sonko di ko wax lu jëm ci sama vie mosuñu toog sax di am ay yenn paroles yoo xamante ne day jëm ci man day ñëw seq say kese la seqoon ak man. kanam bu fekkoon ne Macky Sall mooy complot Macky Sall moo ko doon wax ne mu may wax lu mu doon seey ak ay jabaram wala mu may wax lu mu doon dund ci biir këram. daf ma doon wax ba wax ma li nga xam même problème bu mu am ak jabaram daf koy day ñëw di ma ko wax. nga xam même problème bu mu am ak jabaram daf koy day ñëw di ma ko wax. waaw mosuma toog ak Ousmane Sonko di ko wax lu jëm ci sama vie mosuñu toog sax di am ay yenn paroles yoo xamante ne day jëm ci man day ñëw seq say kese la seqoon ak man. pour ma wax leen benn jour février bii passé le 2 bi bu ma koy mujjee wax nee na ma dafa xula woon ak benn jabaram même ba muy ñëw sax mu ngi gis jabar bi juste bëgg ñu juboo mu sol benn robe bu rouge waaye faalewu ko parce que fu man bu ma njëkkoon xam du takk ñaareel. man bu ma njëkkoon xam du takk ñaareel man lay takk. di ko wax lu jëm ci sama vie mosuñu toog sax di am ay yenn paroles yoo xamante ne day jëm ci man day jëm ci man day jëm ci man day jëm ci man day jëm ci man. dafa yabaate rek booy bi dañ ko war a dóor ba mu dee. mosuñu toog sax di am ay yenn paroles yoo xamante ne day jëm ci man day ñëw seq say kese la seqoon ak man. ferme-moi. man bu ma njëkkoon xam du takk ñaareel man lay takk mosuñu toog sax di am ay yenn paroles yoo xamante ne day jëm ci man. demoon ngeen ba bay laamisoo bay waxtaan. mosuma moom mooy waxtaan loolu mais man mosuma waxtaan ak moom. loolu waxu kasaw la. man bu ma njëkkoon xam du takk ñaareel man lay takk.